waay istari alhamdulilah bébé alhamdulilah alhamdulilah awa Seydou mani nam na ci yow wallahi man nom ma la yow mani démb ñëw na fii ma laajte la man maa ngi woon fii gisul si yow yow kañ ñëw mani ñëw na démb mbaa indi nga xar yi léegi alhamdulilah am na lu ma indi sax tuuti léegi xam nga frontière comme que ubbi na léegi xar yi dana ñëw macha allah léegi taxawal ma yóbbu ci sama xar waaw yóbbul bii daf ma sonal trop wallahi dafa rëcc mimi ari wadi mimi argay mimi tupa handa mimi aru kayappat mani loo ko def ni kayappat mani yaa ko hal kandado mani boo ko defee ma ñuus la léegi ku lépp kan ka galle léegi xamle ko rewde mi yamali ma galle de yow yaay kan barke yu mol ba mani ko laala hal kandado kay du wande jaas jaasi nga yor ku ne xam ne naar dabbus la ko yor dabbus ku lépp kan ko galle wonde la mani xoolal boo ko wax ma ñuus la léegi la ko wax mani tappal fële la quoi rewde mi yamali ma galle sinon ma tuuma la léegi comme boss barke yu mol baab tappal fële man du wax ak yow tax man tardé la ko def yow wakku lu dégg yow xarteer nga yor kerta yow lii mënut a dakk sax mënut a dekk sax fas yow nga yor kerta xala kàngaadu ko lépp ko gàlle de barke yomal baab bii jox ma téeméer ak juróom benn fukk yow it yaa ngi dégg li la téeméer ak juróom benn fukk kaay yow waxi de kaay ñëwet mani bàyyi ak jaamoor mani bàyyi suma client bu ñëwee nga jël ko kolan karmi yow bu ba teet kenn kam lii lub doon mani xoole bii bul wax ak moom bii de mi ngi nii ba nga bëgg bii jaay naa la ko fanweer ak juróom léegi defal ko fanweer ak ñett bii xoolal xaraat mi xoolal ko bu baax bii bokkul ak xaru tapp Mauritanie la ko jóge léegi xamoo li may def sama client nga daw ko nga baax ci man léegi defal fanweer ak ñett mu jeex tak acco man yow loo tudd loo tudd yow lan la yow xew lan la xanaa moo nir wax mimi argal barke yu ma baab maa ni léegi xoole dama sëy deme barke yu ma baab yow neer nga jël ku munta wakk munta dégg ma kam yow kon yow sa ndey liggéey kon yow am nga gàllank maa ni ñu sul fële la ko wax ëlëf Ndiaye def wakk yéen a nekk borom moo ciy fanaan suma mam pël wakk ni moom ku li paani ko gàlle wandeere wut dégg ko xoole mais ar woodi wut dëkk ar ndiyam xoole mu def ak taat bu tuuti bi yow war nga wax ma tey manu bàyyi su ma wax ak client nga demee sabot ma tey yëg nga yaa ngi suma dëkk mani dama def lu ma nekk mani bu ko saboté ma ñuus le léegi boo ko dëkk waaye ma ñuus le léegi nga xam kaw ngari mani jaasi nga yow taxal ma ay kaw ngari di nga dee ci dara li ma la waxoon gëmoo ko suma femme bi la ko dóor suma femme bi la ko dóor dugal waa dugal suma femme bi la ko dóor o kam ndeem dugal kaw ari kaw ngari dugal woyo naan la dina la rey ci dara dina la rey o kam ndeem kaw ngari o kam ndeem suma femme bi la ko dóor naan yéen ayo nekk ci dara di xeex ko xuloo rek ay magum jëm yu toll ayo jeew kutu paani ko faaro chaque jour ngeen xeex ko xuloo atta naa ba nurootuma nit kutu paani ko faaro ayo kaw ariyo Mais comment ça? Allô, oui. Oui, ça va? Ça va bien, alhamdulillah. Yaa ngi si jàmm? Naka suba si? Alhamdulillah. Bon, dama vérifier sama machine bi, dama gis ne sama oto yi boobu ba léegi dugagul. Ah bon, dafa am problème? Mais bu amee problème nga wax ma ko. Problème la am?
ay oto sàcc la kon Europe c'est pas vrai ah loolu tax du wàññi des teg seen loxo ok d'accord baax na maa lay waa léegi c'est pas vrai waaw oto sàcc la mais man mënuma comprendre lii Bonjour maître. Ça va bien, alhamdulillah. Super bien, alhamdulillah. Bon, dama amoon ay quelques problèmes yoo xamante ni sama oto yi yu ma commandé woon Europe bon ñu waroon ñëw depuis boobu ba léegi ñëwuñu lépp lu ko téeli nag lenn la parce que dañ ne oto yi dañu am problème Europe dañu amee ay jafe-jafe daal. waaw de toute façon vraiment bëgg nga doxal ma loolu mu nekk sa yitte ah lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi mu nekk sa yitte su ko defee après ma dina envoyé numéro waa ji su ko defee ngeen contacter ngeen xool nu nga xool foofu noo fa demee nga lijjanti ba problème boobu ah ok maître merci beaucoup. c'est pas vrai ah problème yi moom commencé naa bëri sama kaw di déjà sama oto yi téye nañ ko ñëwul ñu ne alal sàcc la non mënu ma gëm loolu. cet moo gaaw c'est pas vrai saa ñëw ma toog il faut que ma dem kër ga am nga affaire yi ma lijjanti foofu. man de ba ma duggee gis ko mu taaj ceebu keccax ba mu koy taaj la mu waroon a génn dem. ceebu keccax ku koy yor ba pare di may xaalis. ak tàngoor wi loolu daa mën a ne. mais waaye nu ñuy def. mbaa xam nga ne yaa ma tooñ. maa la tooñ baal ma. yaa ma firnde ma ndax fii ba ma fa bawee yàgg na. dootu la amati. baal ma yàgg nga maa tooñ nag. waa léegi fu ñu jëm. loolu saa dëkk bi dëgër na di ak ngelaw lu métti lii. cey yàlla sax ñu jéem a xool def ni a xool kii Ousmane Thiam. waaye kii du pas dëbbal. ni dëbbal. wuran jëy dëbbal waaye jëy dëbbal ñu dem. ñii dëbbal ba mu wax. jëy dëbbal waay. waa di dëbbal waay. ba dëbbal la ngi nii ay waay la ilaha illallah waay ba dëbbal hiniyo harola hiniyo ba dëbbal harola hiniyo na ngeen def yëgal yaar de xam nga lu may gën a neex ci pas dëbbal fa muy teg mbaxana ma namatuma bàyyi Serigne Gueye de moo dégg de ba da ca kas ma ni fi ngeen génn tey ngeen maa yóbbu fu sori naam waaw ci cool mbëng tungu ni korong babas ndeer moo tax faaw ngeen jàppal ma temps dama la koy teel de urëb kii sa gan tax ki gën dan gin ki tambar tax ku rambal gi sa tax ki buran ki dan gin ndan tax ki gën dan gin ki dëgg dan bragi dan ta gin ki ta gin ki ta gin dan bragi gi ki ta gin gi sa bragi gi ban sa gin sagi ba dëbbal tabaski gi ñëw na de la ilaha illallah sa waay nee naa la bu ñàkkee xar danoo gisul pas dëbbal Gueye dafa leer xar daale suñu yitte tabaski gii ñu jóg si lal nga lalaake nag cam moo ñu fii moo tax nag ci laalaake jooju laa bëgg a ñëw ñëwal père gëm leen yàlla dañ ko gëmee yàgg na te xam ni li ma dégg daal ngeen wax ko neex na ma waaye nag bàyyi li ma ñëw egg kër ga ba pare pas dëbbal liñ fecc fii ak liñ def fii ci contre ci temps waaw te génnoo fenn contre temps waaw mottali ko mu jeex ñu dem waaw léegi moo tax bàyyi pas dëbbal ñëwal moo tax ma tontu leen ci temps pas dëbbal diglu waaw xam nga ñun ay magum jëm ci digg naaju tàng wi waaw ñu si fi ngëwal sa waay tàggu mbaar dëgg la ma bàkku mbaar dafa bëri kaf nag gis nga lii muy def nii kafam la dafa mën a kaf pas dëbbal dafa neex sama mbagg mi day métti tabaski gaa ngi ñëw soppeeku na di te lii fu ñu ko mës a defee fu ne rek ay junni yu bari génn na fa ki 10 000 koppar yéen leen baatare ak dalasi ba daanaka sama kër la ma fekk man mii ngeen di dóor nag jàpp leen ni man mii damay dóori
pas dëbbal yow ku la wax lii ban dara see ki koppar père li ma leen wax daal mooy ci gàttal mooy ndax xam ngeen ni gaal ga jóge wala jëm kaana maa koy dawal mayam ci yow te xam nga lan mooy sama objectif man lan laa bëgg ci tabaski aw bëy père dafa nak déglu ñu wax ak yow père déedéet doo bàyyil kii mu dem doo ma def ñaari sama maaleykum salaam bàyyil kii mu dem baal mu dem naa ko ci baax Amadou Kabir Bay lay wax damal bu ñu yow yaa réew damal bu ñu kilifa dañ ko téemal ko jàpp ko ban ba damal sa dara dara ma jàppate ma toj sa gat la dëbbal yow mii damal sa dara ju saf saabu damal bu safee saabu ma jëm saabu bi sama jabar waaw baax na demal rek waaw demal benn couleur merew la lii waaw ndok ba waaw tey demal rek yow yéen de tey jii daloo leen ci de waa defe daloo leen ci de seen ñàkk jom ana gone ak may luus